asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Farba man Demba Aram Ndiaye rek maa ñëwaat ci suitu yóbbalu ajjuma bi ba buur nag wootee quatrième femme bi maanaam ñeenteelu jabar ji di xale bu ndaw bi ne ko man nag dama bëgg nga wax ma sa xalaat parce que dama bëgg dee ànd ak yow mun na ko yow xanaa xamoo sa bopp yow buur xanaa xooloo man ni ma mel xanaa xooloo sama yaram bi xanaa gisoo sama parfum yi xanaa gisoo sama jippir yi xanaa gisoo sama casino royal yi yow defe nga ne man danaa ànd ak yow di dee déedéet man fii nga may bàyyi booy dem rek nga dem buur dem jaaxle lool ñëw ci ñetteel bi ne ko waaw loo ci xam man ne damaa war a dee bëgg ànd ak yow mun na ko dee ànd ak man xalaatuma ko man xanaa gisoo ni ma mel man neex a wone man nga xam ne sama compte yi sama kër yi ak ni ma mel fooy jëm ci sortie yi man ngay ànd ak xanaa sax li ñuy wax rek da ngay buur waaye buruloon buur gis nga sa moromu buur yi nañ may xoole ak ni ñu may toppee man kay xalaatu ko booy dem kay dama rek sa ba ma buur waal bi tukkuwaat ñëwaat nag ci ñaareel bi na ko yow loo ci xalaat man de damay dee te dama bëgg a ànd ak yow kooku na ko man de loolu xalaatuma ko lenn de moom mën naa ko man daal xam naa ne bés boo génnee àddina dinaa la defar ba nga baax ma sàng la taxawu la yóbbu la sa kër gi mujj waaye daal di ànd ak yow di dee moom man xalaatuma ko mu ñëw ci aawa bi ne ko loo ci xalaat mu ne ko man de wax dëgg yàlla man maay sa ndey gannaaw bi yàlla wéyee sa aawa moom mooy sa ndey léegi kay man amul benn problème foo ma woo ñu ànd bu la neexee ñu dem bu ko defee ñu ànd dee mbir maa ngoog lañ ciy tiré nag comme leçon de morale mooy gis nga quatrième femme boobu mooy yaram gis nga lépp loo am ci àddina wallaay booy dem fi nga koy bay brodé yeeg jippir yeeg parfum yeeg casino royal gi yëpp yëru yu rafet yeeg lépp booy dem danga ko fi bay ñetteel bi maanaam neex a wone kuku kontom yaag kër yaag yi mu yoreeg rafetaay beeg lépp booy dem danga ko fi bay ñaareel bi nga xam ne moom moo ko waxoon na ko man fi mu toll nii lépp loo xam man nga koy wax te dinaa la defar sang la jébbal sa borom loolu mooy mbokk gis nga ak lu métti boo amee yaa ngi ñëpp waaye gis nga bés boo tëlee ñu ne ana ay mbokkam moo tax bu muy génn àddina say mbokk ñoo lay taxaw ñoo lay jébbal suñu borom nga pare ñu miraas la toppatoo la ki nga xam ne kii nag mooy première femme bi loolu nag mooy ruu foo jëm ci àddina da ngay ànd ak moom xissa boobu rek laa bëggoon a indi pour baaxee ko waa Ndiayène Farba di leen jox dig daje incha allah altine maa ngi leen di ñaanal afiya yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah